saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara jamaatul xayri ndaw ñi ci njiital Sëriñ Aliou Badara Diop ñoo leen nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu kàddu fekk leen si jàmm di jiital ci nuyoo bi di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa ko kàttan te wéral cëri ba yéene ji ma amoon ci islam bépp mu defee ku lekk ay njortam naka noonu ñu ñaanal Sëriñ Abdou Khadar yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko suñu kanam lool te wéral cëri naka noonu ñu ñaanal suñu buntu ci yoonu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mbàkke yàlla suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko suñu kanam di ko ñaanal mu sut waajur woo fan kon mboolem ngeen ma ñu digloo la ñu njëkkante waxtu wi julli si programme tey bi programme ñu ngi ko tënk si ñetti tomb bi jiitu mooy ki ñuy defee waxtaanu diine wi Serigne Cheikh Diop Touba Taïf moo ci ànd ak ñun ñaareel tomb bi Serigne Khadim Diop moo ci ànd ak ñun ñetteel tomb bi Serigne Aliou Badara Diop moo ci ànd ak ñun su ko defee mbooloo mi ñu fàttali ñaani rek ginnaaw Fatiha fukki Lixlaas ak benn ñu yéene ko Serigne Cheikh Mariam ak mbooloom waaye dawlu yëpp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu gën jaa rafet nuyoo te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba radiyallahu anhu mu defe ko na mu ko bëgg ànd ko mboolem taalibe yëpp waaye di dellu di ko ñaanal Serigne Abdoul Qadir Ndiaye bi nga xam ne moom moo fi toogaayu Serigne Darou Assane di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal maamam ji Serigne Darou Assane mu defe ko na mu ko bëgg ànd ko mboolem taalibe yëpp waaye di wàcc di ko ñaanal suñu buntu ci kër Serigne Darou Assane di Serigne Mbacke Ndiaye Mariam moom Serigne Cheikh Mariam di ñaan suñu borom guddal aw fanam may ko wér ak mboolem rakk yi ak mboolem taalibe yi ginnaaw bu loolu jàllee tey jii nag ñu fas yéenee ànd ak Serigne Cheikh Diop Taïf mu fas yéenee ànd ak ñun ci waxtaan wi nga xamante ne si moo jëm ci wàllu daayira comme ni ko Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxe woon ci ñeent fukki point yi ak juróom muy ñeent fukki point yoo xam ne ñeent fukki point yi ak juróom yi nga xam ne day ñëw ci wàllu daayira naka la ñuy def ba daayira doon daayira ak naka lañ koy yàqe muy lu am solo lool nga xam ne Serigne Cheikh mii moom moo ñu koy war a defal Serigne Cheikh Diop mii nag ginnaaw bu ñu ko dalalee Serigne Cheikh Diop mii mi ngi ganee àddina ci Taïf ci Ndaam ci atum 1969 ci kër Serigne Dame Modou Lo Mbéri Serigne Dame Modou Lo Mbéri moom nag moom moo meññi soxna Abilo moom moo meññi soxna Saynabu Lo moom nag moom moo meññi Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne moom lañ war a àndal ci waxtaan bi tey jii ginnaaw bi mu amalee jàngum alquraanam ba noppi la dugg ci école foofee ca Taïf ci atum 1975 ba am entrée en sixième 1981 mu jóge fa ñëw Touba continuer am njàngam ba am BFM ci 1985 loolu lépp nag mi ngi ko amaloon ci njàngum arab mi waaye bi mu ci noppee nag mu ñëw ci école français bi 1986 ba def ci ñeenti at daal di bàyyi dem ci majalis bi mooy xam-xam bi ci ku ñuy wax Baye Serigne Jiite mi nga xam ne borom xam-xam bu mag la woon Cheikh Mouhamadul Moustapha moom moo ko indi woon Taïf ngir mu fiy jàngale mu jàngal ko ci téere Serigne Touba yi téere yu bëree bëri ba mu dem ba géej ginnaaw bi nag mu tàmbalee jàngale ci atum 1992 ci dëkk bii ñuy wax Touba Sam
Touba Sam googu nag fa la nekk di jàngale boobu ba léegi nag ci loolu la nekk ci école Serigne Cheikh Gaynde Fatma yi moom it fi lay jàngalee ba léegi jamono ji ñu toll kon bu ko defee moom mu wéel am jàngaleem di gëstuwaale ci wàllu daayira kon bu ko defee Serigne Cheikh di wax tafaddalan bismillah a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi al-mannaan allazi aslakana masaalikal jinaan wa axrajana min masaaliki niiraan bi jaahi xawsi zamaan al-Cheikh Ahmadou Bamba nafaana allahu bi barakaatihi amin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem dawaa'iru jamaatul xayri wal baraka yu Serigne Cheikh Mariam mu ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom di jël nuyoo mbooloo mi teg ko ci loxob Serigne Alioune Badara Diop bi nga xam ne moo jiite fédération bi wala moo jiite daayira bi moo ngi mbooleem membre yëpp di ziyaare bu baax Serigne Mbacke Mariam mi nga xam ne mooy kilifa ak mbooloo mi di ñaan li fekk doomu aadama dox ci kaw suuf sunu borom di guddal aw fanam di ko wéral mook taalibe yi ak jullit yëpp di ziyaare njabootu Serigne Darou Hassan gi yëpp suñ tuddee Serigne Abdoul Khadir Ndiaye mu yóbbaale mbooleem ñi des ñëpp di sant bu baax Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moom ngeen doxale woon suñu digganteeg mu waxoon nu réunion bi ñu am ci nag mbégte bu baax ndax noonu ab taalibe lañ rek bu dëkk Taïf Mbacke dikkaat ci ëtt bu moom bari ngeen membre yu ma xam ca Taïf ñu bokk ak ñoom liggéey Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ba ci tuddee soxna Bintu Diop ngeen xam ko muy ku gëm kër gi di jàmbaar at mu ne maag sëñ Darou ñun ñii fa la ñuy dal ak sëñ làmpaloo ñoom ngir njëkkante ak waxtu wi nag ni mu ko waxee rek ñu fas yéene leeral ñeen fukki point ak juróom yoo nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke daa wax ne képp ku bokk ci ab daayira te koy def Serigne Cheikh nee na lu yàqu ci daayira ba yow moom ca nga bokk waaye defaroo ko kon lu mat a bàyyi xel la waaye njëkk loolu nag dañuy njëkk a leeral lan mooy daayira Serigne Cheikh mi ko fi indi daa wax ne maa indi daayira waaye nee na moomuma daayira jëmmi Serigne Touba la te Serigne Touba ñaanoon boroomam sët bu àggale ay naalam ba Serigne Cheikh ñëwee ne daayira mii mooy àggale bëgg-bëggi Serigne Touba yi ci biir réew mi ak bitim réew waxoon ne des na diir bu gàtt ci kanam fu ngeen dem ci biir réew mi ak bitim réew da ngeen fa fekk ay taalibey Serigne Touba ñuy waxtaane daayira di commentaire Serigne Touba ay këri Serigne Touba ne fa loolee nag yeer muñ sangul la tey foo dem ci Europe ak réewi adduna yëpp fekk fa daayira nag Serigne Cheikh daa wax ne mooy mbooloo moo nga xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg bokk lu ñuy wut di toog ci benn barab di fa sottantey xalaat ci anam gu ñuy jaar ba àgg ca la ñu bëgg muy loolee ñuy wut comme nii ngeen def tey ci jataay bii daayira itam Serigne Cheikh bi mu ko indee lislaam la daayira lislaam la lislaam it mooy daayira ayatul quraan yi nga xam ne sunu borom bi mu yabale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jullit ñi aaya yam ko waxoon ne ko leeral ko jullit ñi Serigne Cheikh bi mu ñëwee andi daayira ayatul quraan yooyee ci la teg daayira muy ñetti aaya ba ca njëkk mooy dafa wax ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allaahi atqaakum suñ borom daa foofu ne yéen nit ñi maa leen bind ngeen nekk ay góor ak i jigéen comme ni mu amee ci jataay bii ma def leen ay giir yu wuute ñii weex ñii xees ñii ñuul ngeen wuute lool nee na ci ay xam-xam wuute lool it ci ay man-man ak i am-am waaye nag Serigne Cheikh ne suñ borom nee na loolu lépp ñoru ko ca la ko ñor mooy li taxaarafu ngir ñu xamante kon daayira balaa mën a xamante daa am ndax bu ñu xamantewul woon du ñu mën a former daayira kër gi waaye lam daane aaya ba nag Serigne Cheikh nee na moo mat a bàyyi xel muy inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a ragal yàlla ci yéen kooku moo gënal sunu borom ci nit ñi te daayira bii nag réunion yi ensemble yi
place la bopp dañ fee war a defaree jikko yi képp ku fi ñëw te sa jikko defaruwut baaxut dañuy wax ne sax dem daayira amul njariñ ci yow kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon loolu mooy aaya bu njëkk bi Serigne Cheikh teg daayira mu ne nag ginnaaw bi nga xamee ne xamante gi nag am na jaxasoo gi am nee na kenn ku nekk na kon la sa moroom yor ci loo mënta ñàkk Serigne Cheikh nee na xamante gi ak amante gi dañ caa war a dimbalante ba kenn ku nekk mën a weccoo ak sa moroom ca la nga am te amu ko mu jox la moom it la mu am te amoo ko kenn ku ne mottali sa moroom kon la nga ciy déggee kon mooy ndeke mbooloo mi buñ dajee dara matut waaye nag buñ dajee te yéenante te dëgg daayira dëgg lépp day mat ndax lépp a ngi ci biir mu ñëw kon ci aayab ñaareel bi ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum yim teg daayira mu ne ginnaaw nag yéen ba gëm Seydina sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen xam ne ay mbokk ngeen nee na kon seen mbokk googu yi na ngeen koy defar moo tax mu waxoon ne daayira boo dem Serigne Cheikh nee na ka nga bokkal carte daayira wo nga jënd ko mu jënd ko nee na kookee boo doon wër noo bokkee ak moom Serigne Cheikh nee na doo mën a xam fenn fu ngeen bokki lu dul daal maam Adama ak maam Awa moom moo meññ seeni maam loolu doo ngay mën a xam te ngeen bokk carte daayira wii Serigne Cheikh nee na kookee na nga ko jàppee na koo bokkal ndey ak baay ki nga bokkal ndey ak baay nag nee na àq ju koy teree jàll ëllëg doo ko teg bu la ko defee da nga ko baal kon la nga ci déggee kon daayira kon rëy na lool te am solo ñetteelu aaya bi mu teg daayira tamit programme daayira bi dëgg nag tax daayira jóg ak daayira bu mën a doon mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan Serigne Cheikh nee na yéen waa daayira bi na ngeen di dimbalante ci ak mbaax te bu leen di dimbalante nee na ci ak noonoo ndax nee na kat ak noonoo moom amul solo ak mbaax nag Serigne Cheikh nee na mooy lépp loo nga xam ne nee na mooy defaral doomu aadama bi addunaam ba mu jag ak la koy defaral ëllëg àllaaxiraam ba lu mu ci mën a ñàkk am ci lu baax mu am ko nee na loolu mooy dimbalante ci ak mbaax waaye nag nee na nag nañu moytu nag mujjug aaya ba muy di noonoo moo tax Serigne Cheikh ne kon rikk waay yéen waa daayira bi na ngeen di dimbalante ci ñaar yi muy luy defar sunu tey ak luy defar sunu ëllëg yowmal xiyaam waaye neen rikk waay na ngeen moytandiku nag mujjug aaya ba muy wala taawanu alal ismi wal udwan Serigne Cheikh nee na bu leen di dimbalante ci def ay clan ci biir daayira bi ak i tendance ci sunu biir nee na daayira bi au lieu mu boole nit ñi au lieu mu boole membre yi Serigne Cheikh nee na mu far nag walbatiku ay nit di fi former ay koron ay groupe juróom-ñeent ñee ànd fukk yee ànd ñaar fukk yee ànd te ba ñuy ànd Serigne Cheikh nee na leen ni yàlla taxul ñu ànd lu dut bëgg maa am doole ji wala maa yor majorité bi bëgg a jiite mbooloo mi nee na loolu amul njariñ nee na kon nañuy bañ di def ay clan ak i parparloo ak i parti ci biir daayira ndax loolu day yàq daayira lépp lu ñuy farfarloo nee na jëm ci luy defar daayira bi tey na doon dëgg mu dem ba ci biir sax mu andi xadiis ne daayira nit ñi ci nekk comme sëñ Alioune Sallmé ni mu war a mel ak sëñ Abdou Ndiaye wala sëñ Ibrahima Guèye Serigne Cheikh da koo misaal ci jëmmi doomu aadama nit daa am ay cër mu andi xadiis ba nag ne masalul mu'minina fii tawaadudihim wa taxaabubihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasadi ishtaka adun tadaa lahu saairul jismi bil xamaa wa sahari Serigne Cheikh daa wax ne jëmmi nit wala mbooloo mi nee na nañ bàyyi xel ci ne niñ mel nee na mooy nit dafa am bopp am loxo am biir am ay cër sëñ Cheikh joxe ci misaal ne baaraam bu ndaw bii képp nee na bu la ci jiit fettoon wala nga lakk ca lakk-lakk bu metti nee na guddi ga mën ngaa bañ a nelaw ndax mettit wa te nee na benn baaraam bu ndaw bii képp la mettit wa dal waaye nee na yaram wi lépp a ko yëgandoo bopp baat ñëpp day yëg mettit wa nee na kon ñi bokk ci daayira noonu lañu war a mel lépp lu ci dal kenn ca daayira ba moo xam bànneex la ñu ànd ak moom bànneex ba su dee xewu naqari li ñu jàppee naqar tim ñu ànd ak moom naqar wa kenn ku nekk def ca sa alal ak sa tuut ba loolee day mujj wayaf tooy ci moom ba mu jógee nag mu ñëw ci waxi boppam moom Serigne Cheikh ne daayira day dañ ko war a taxawal ci lii tax mu ne aqimu jamaatakum ala da'aimil imaani billahi wal mabadi lasi ussisa hasal ittihad nee na mbooloo mii ma leen jox muy fédération yi di daayira yi di kuréel yi Serigne Cheikh nee na ngeen ko sos ci lii may bëgg a wax maanaam képp kuy taxawal daayira mbooloo Serigne Cheikh nee na nga ko sos ci lii mooy lan nee na gëm yàlla gu mat sëkk na ngeen ko jiital kuy bokk ci mbooloom daayira bi da ngaa war a am gëm yàlla gu mat sëkk
li tax loolu nee na kon nu waay mel ca biir daayira ba da nga ko yéene ndax day bañ nga bokk ci mbooloo ba noppi amee ji koy iñaan ndax kañaan moom ku ko amee am ca tolloo fépp suuf doo dugg àjjana te daayira dañ fee war a defaroon dañ fee war a tàbbee àjjana moo tax mu ne kon nañu jiital ci moom gëm yàlla gu mat sëkk ba ca topp nag di ñaareelu kenn ci ay waxam mu ne principe yi nga xam ne ci laa teg daayira maanaam muy yoonu daayira na ngeen ko gëm ndax sëñ Cheikh ne nit ki lépp loo nga xam ne nii gëmu ko du ca mën a dox doxi nu mu ca war a doxe kon daayira sëñ Cheikh Mariamu bii wala sëñ Mbàkke Mariamu bii luñ ci wax ak ku ci bokk dangaa war a gëm sëñ Cheikh ne na sa jagug àddina ak sa jagug àllaaxira ci la nekk moo tax mu ne yoonu daayira na ngeen ko gëm ndax soo ko gëmul rek doo ca mën a jariñ soo ko gëmee nag da nga ca mën a jariñ ne gëm gën a neen nañ gëm ne ci daayira bii suñ defaru tey ak ëllëg ci la nekk nee na loolu su ngeen ko gëmee rek lépp lu ñu leen woo lu aju ci daayira bi wala lu ñu leen ci laaj da ngeen ci sawar ci joxe ko da ngeen sawar itam ci wujji woote boobee sëñ Cheikh nee na ngay sellal la nga cay def sellal nag da koo leeral nee na la nga cay def nee na mooy na yàllay kese rek tax waaye nee na bëgg rek ñu ne ma nga ca biir daayira bay soloo ko yëkkati lalaka laytaay bëgg gis leen ma rek ak dégg leen maa tax sëñ Cheikh nee na loola du yëngutu bu yàlla am soxla nee na li ngay def ci daayira bi nag nee na yàllay kese tax yamaleel nee na nekk ca biir daayira ba ñëpp di la gis nga koy def ak di ko wax ak nekk sa biir kër dong yaak sa njaboot di wax ci luy avancé daayira ba ak lu koy doxal wala nee na nga ne ci barab bopp sax sëriñ Cheikh nee na nekkoo fa ak mbooloom daayira ba nekku fa ak sa waa kër yàlla sa borom rek moo la seede yow ngay xalaat ci sa wéetaay ci luy doxal kër gi ak daayira bi loolee nee na daa bokk ci ñetteelu kenn yi te am solo loolu mooy def ci yàlla tax waaye nag nee na buñ nee événement bi ñëw na sëñ Cheikh noonu la ko waxee woon ba ñu wax ak mag ña nee na nga ñëw bu sëñ bi génnoon tey sëñ Mbàkke Mariamu ñëw fii nga dàq laxasaay dàq koo waaxu di kërti kërti te bu demee doon nangoo teew ci mbooloo mi loolu amul njariñ sëñ Mbàkke Mohamed am nañ fii ak cant am ku bokk ci noonu bu ma ko tuddoon am na mën nañ koo xam muy borom ku man dara mer ca cant ga amoonum xar daal di koy jël xaalisam dem fekk sëñ ba Taayif jox ko sëñ Mbàkke dana ko delloo def ko ca daayira bu mopp tuyaa ba indi gi ci man ndax soo ko defee ca daayira boobee ñëpp am nañ tuyaa bay jënd xar ba noppi yow nga am ko te lii ngay def ngistal la ndax mer doo nga tax nga def ko kon dafa am loo nga xamante ni nii nit ki day xam ne yàlla sa borom sëñ Cheikh nee na ba nga koy def bu la sëñ ba gisut mbooloo gisul yàlla moom mi ngi lay gis te yàlla dara ëmp ko te lépp moo koy fay beneen bi ci des itam sëriñ Cheikh waxoon ne boo bokkee ci daayira ba tey nee na nga doon membre boo nga xam ne da ngay jënd carte danañ ñëw ci 45 ci ko yàq ci lay daal di dugg sax ndax waxtu waa ngi dem ndax nee na jënd carte daayira bi sëñ Cheikh nee na boo ko jëndut nee na bokkugoo ci mbooloo mi nee na yow membre bi dimbalee képp nga nee na nag jaay leen maw carte nee na mooy li mbooloo mi tëral engagé wu naa ci teg leen ma ko nangu naa ko nee na jaay leen maw carte daayira ma loolu rek la firi nee na bu ñu la ko jaayee nag nee na bis ba nga ko jëndee sëriñ Cheikh nee na keroog lañ la noppee gis ci daayira bi duñ laaj dara ba nga joxe duñ waxtaan ba nga am cab xalaat kenn du la gis kenn du la dégg sëriñ Cheikh nee na nga xam ne yow ma def loolee war nga sëb sëriñ te da caa tegoon ne war sëb sëriñ nag nee na jaaxaan di tuur ndox la nee na jaaxaan di tuur ndox nag sëriñ Cheikh nee na ku ca yam dana ñaaw ci gis waaye nee na ku ne xam ne ne yow ma jaaxaan di tuur ndox képpit yaa cay tooyee ndax sëñ bi moom la mu war a am na ko yow nag yaa ci war a dimbandikoo moo taxoon mu bëgg ko nee na ñu bàyyi xel bu baax a baax ci jënd carte bi beneen ba ca des mu wax ne nañuy teew ci réunion yi sëriñ Cheikh nee na am mbooloo mi boo ci bokkee daayira bi ngir mu tudd daayira ñi ko séq dañuy amal ay réunion waaye ne fekkonte ne duñ amal réunion bu réunion bi jotee rek sëñ Alioune Badara mi jiite daal di jot gaañi jot sëñ Alioune Sall mu daal di jot sëñ Ibrahima mu jot sëñ Abdou Ndiaye ñu topp nit ñi ci kër yi ñu joxe cotisation ñu ñëw joxe ko sëñ Cheikh nee na loolu kon du doon daayira système mu ket la àllarba la waaye nee na daayira ngir mu tudd daayira ñi ko séq dañuy daje ci benn place di toog di waxtaan di sottantee xalaat kon loola mel na ne lu am solo ci loo xam ne doon na ko fi tënk beneen bi des na mu wax ne laaj bi ñuy laaj Serigne Cheikh waxoon na ko ne woon na jamono ngi ñëw ci kanam nee na ci daayira ñett ñii dañ ciy nekk nee na ñii dañoo bokk ci daayira boo laaj ñu ne yéen seen laaj bi daa bari ñii ne man de sama place bi mënuma koo tëj jiwu ji ay daayira li ngeen dem daa bari kii ne man jur ga may sàmm wala nangam waaye Serigne Cheikh tontu woon na ñëpp nee na bu dee yow mi ne laaj bi daa bari Serigne Cheikh ne set adduna laaj la loo nga xam ne nee na jëmut fenn fii dong la yem te mën nga caa ami duma sax def ko ci lu amul njariñ te boo demoon ca daayira ba def ko ca la tuyaa ba ja ëppe bu dee biti bi sëñ Cheikh nee na biti bi bis dana ñëw nga faatu ñu tëj ko ba noppi dem defar la yóbbu la su fekkee yoroo woon njaboot ga defoo ko woon ci liggéeyal yàlla bi muy daayira sëriñ Cheikh nee na bu keroogee lu ca njaboot ga mooy yàlla na la fekk ci biir bàmmeel ba ngam ci say duma
bu dee jur gi itam nee na bis boo faatoo mën nañ caa teqi rey ca tofal la ba noppi itam ñeneen ñëw yor jur googee doon na ko te nee na daayira jëmmi sëñ Tuubaa la moom ma kon nee na alal ji nañ ko jox sëñ Tuubaa waxoon na ne man Cheikh Mbacke fu waaye sukk ci daayira joxe Cheikh Mbacke nanguwut kañ koy jox di tudd daayira ba nangu ko sëñ Tuubaa koy nangu sëñ Tuubaa it bu ko nangoo ñaar képp leen ci defal ëllëg dana ko làq fu yàqu aggut bu ngeen faatoo dem ca mu dana ko dolli jox leen ko ba ngeen mën koo jariñoo newoon na ci nag kuy jox kookoo mat a jox sëñ Cheikh nag daana wax ne ba mu waxee ci xaalis boobu da caa teg ne julab ganaar donc wañ ciy dindi di ko jurgóotoo su ko dee xañ pirib ganaar na bàyyi njulama te xam ne du wàllam sëñ Cheikh li ma bëgg a wax nee na semaine bépp dañ la koo bàyyee ci sa bopp benn bis lañ la soxla ci kër sëñ bi te matut juróom benni waxtu yaakaar naa bu fekk am na ñu fi ñëw 3 heures ñiy tàngal café la kenn la fi 11 heures ci guddi dul fekk sëñ Cheikh nag nee na yow semaine bépp sa bopp nga ko nekk diggante bi lañ la soxla ci sëñ bi te mu gën ci sa dund nee na nga nekkat bu ma tëjee place ba clients yi nangam sëñ Cheikh nee na tëjal sa place boobee te ba ko te xam ne kon yow du sa wàll doo ci am dara xam nga ganaar moom donc bi ñu ci naan àll ma jur góor fekkee mooy wayefal ganaar gi ba du am prix sëñ Cheikh nee na bàyyil njuloo ma loolu la jubloo wax ay waxtu nga jox sëñ bi semaine bépp yaa ngi nekk ci sa bopp soo ko mënta jox sëñ bi nag kon yow xamoo sa bopp xamoo daayira kon moo waxoon ne nañ ko bàyyi xel bu baax a baax nee na laaj bi ñu fiy laaj it président daayira bi moomu ko keneen moomu ko sëñ Cheikh nee na ab condamné la buñ teg suñ digganteeg sëñ Touba nee na ab condamné fekkee ku ne dafay dénkaay ne sa yëf waaye yow saa buñ dajee raay buntu condamné bi rek doy la ci delluwaat ñibbi sëñ Cheikh nee na ëllëg buñ ko daajee nga xam ne naxu woon kenn yow sa bopp rek nga doon nax mooy cotisation yeeg li ñuy laaj ku ko fiy joxe joxe woo ko kenn sa bopp rek nga ko joxe yow mi jéggulu foo toll nag ëllëg bu ñu demee ba sëñ Tubaay fay ña joxe woon rek la ñuy jox seen wàll kon loolu lépp itam da ko ci tënkoon doon ko bàyyi lu xel bu baax a baax saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye